lii mooy mesure de sécurité pour aar palais États-Unis d'Amérique ca Washington. lan moo waral ñu tere avion yi di naaw tiim palais bi. 1974 militaire américain bii di Robert K. Preston dafa sàcc benn hélico ca Maryland dem atterrir ci biir palais bi ci gazon bi. en 1994 beneen avion doon naaw di wër monument Washington DC daal di daanu ci biir palais bi. américain yi gis ni lii faay la bu rëy ci sécurité palais bi ci ñu déclaré lay tere bépp avion di naaw Washington wala tiim palais bi wala jaar ci wet gi. bépp avion wala hélico bu naaw jubli ci palais bi dañ lay avertir ne fii mayuñu fi benn avion du fi jaar te benn yoon rek lañ lay avertir boo bañee wàññeeku missile de système de défense bi nekk ci kaw palais bi moom lañ lay tirer écrasé la te missile yi nekkul ne ci benn côté rek la nekk ci am na ci côté yépp ci palais bi. snipers yi ci kaw palais bi am na ay snipers yu gën a aay ci wàllum tiré yi nga xam ne ci kaw la ñuy nekk di yor seen lëngër ak seen arme sol seen tenue noire seen liggéey mooy surveiller ak éliminer ci distance bu sori bépp ennemi buy jege ci wala jéem a dugg ci biir palais bi bokk nañ ci ñu yore kaaraange kaw palais bi. snipers yi dañ leen di surveiller ci entraînement yi ndax ñoo ngi jam seen cible ci distance bu toll 914 mètres ku ci raté cible am dañ koy wax mu dem entraîner jiwaat 1 mois après mu dellu ci ndax président bi mën na ñàkk lu ne ba mu des sécurité bu aayul. snipers yi parfois dañ leen di seen ci journée bi ñuy dox ci kaw palais bi tamit am na ay drone yiy wër di surveiller ak tirer yeneen drone yi yu jege wala yi attaquer palais bi. tunnel bi nekk ci palais bi buñ ko attaqué ak bombe nucléaire président bi tabaxal nañ ko tunnel boo xam ne ci suufu palais bi la nekk tunnel boobu dañ ko tabax ngir rawale président bi bu ñu attaqué palais bi ak bombe nucléaire. tunnel bi am na capacité neenal bépp attaque nucléaire en septembre 2021 bi terroriste yi attaqué mbëkkal ñaari avion ci ñaari immeuble yu gudd yooyu nekk New York mooy World Trade Center. président bi ci tunnel boobu lañ ko dugaloon ngir rawale ko tunnel bi tamit mën nañ fa préparer ay opération militaire ak chef yi gën a mag ci armée bi. fenêtre yi ci palais bi fenêtre yi mën na 147 fenêtre yi boo gisee mën nga yaakaar ni moo yeneen fenêtre yi ñooyam mais ay fenêtre yu dijj la yu ñu blindé bal du ko jaar fenn boo seetloo yenn ci fenêtre yi bu président bi nekkee ci bureau ovale bi moom lay won ginnaaw mais dañoo tere président bi mu ubbi ko même ci journée bi par mesure de sécurité. fenêtre yi ñoo ngi ko fa def après attaque terroriste bi amoon ci dëkk bii di Oklahoma. service secret yi ñoom lañ dénk sécurité président bi ak njabootam ñoom seen bakkan lañ ko jox président bi buñ ko doon rey ñoom ñoo koy protéger mais bu fekkee dañ ciy ñàkk seen bakkan ñooy protéger président bi ci lépp fi muy dem ak fi muy toog ak li muy lekk même buy dem ci toilette yi ak surveiller ki toogal président bi bu président bi dem fenn di génn dañuy yor chaque jour ñaari mbuus groupe sànge bu président bi ngir bu attaque amee wala président bi soxla deret. service secret yi ëpp nañ 300 am na ñu nekk ci biti gazon bi am ñu nekk ci biir palais bi am ñu nekk ci kaw palais bi am ñu nekk ci position boo xam ne kenn du leen gis. xaj yi ci biir palais bi xaj yi ay service secret leen dañuy garder ñoo gën a gaaw nit ci daw dañ leen entraîner 20 semaines ban mën song ak matt ak daaneel nit yu soog leen indi ci biir palais bi bu kenn tëbee ci barrière palais bi ñoom ñoo koy song dàqe ko matt ko ba daaneel ko service secret yi fekk fa jàpp ko xaj yi ñooy béjjén sa fët mooy xaju belge. capteur infrarouge yi ci biir palais bi am na capteur infrarouge yi feeñal bépp mbir wala nit bu guddi jotee ci biir palais bi infrarouge nekkul lu bët mën a gis même boo nekkee ci biti palais bi capteur infrarouge yi am na ci gazon bi ak ci palais bi yépp dañuy capturer bépp yëngatu moo xam danger la wala déet. palais bi tamit am na ay caméra ak détecteur de mouvement ci perron yi nit di jaar mesure de sécurité bu sophistiqué la pour xool fépp ci bâtiment bi pour xam ñan ñooy dox ci couloir yi ak tracer président bi di xam fan la nekk ak fan lay dem après. food testers ñiy saytu lekk président bi dafa am ay docteur yu koy xoolal di saytu ndax lekk bi def nañ ci dara wala déet comme poison wala leneen président bi wala moo lekk food testers yooyu mooy ñi saytu lekk bi ñooy xool lekk bi ndax amul lu mën a lor président bi wala déet boo defee président bi doog a lekk. en 2013 am na événement bu xewoon ci palais bi ñu teg lekk yi Obama bañ ne du lekk ndax ki koy saytul lekk yi nekk fu woon. abonné ci seen YouTube bi bësal icône bi mu yóbbu la directement ci seen YouTube bi après nga abonné bës cloche bi bësal ci lien bi suuf ngir dugg ci beneen chaîne bi nga xam ne anglais rek lañ fiy jàngale cours yi commencé na bu yàgg bu leen fàtte abonné ngeen bës cloche bi.